Vinicius Junior bi ñuy laam-laamee ndax dana yokk ab contrat am ca Real Madrid waaw am déet ne nañu ki nga xam ne moom la ñuy wax Neymar dal dina koy dégg am advice voilà na ko daal yokkal sa contrat bul génn Real de bul génn Neymar loolu la daal di conseiller ki nga xam ne mooy la ñuy wax Vinicius Junior voilà moom nag ba tey ji déggoogul ak Real temps yi si ginnaaw sax déggoon nañ fi muy wax ni moom du ko def léegi du prolonger contrat am léegi ndax relation mag ñi Xabi Alonso loolu journal yi ko wax beneen kayit xibaar génnoon di wax ne ki nga xam ne mooy Vinicius li muy sàkku mooy ñu jox ko 30 millions d'euros yoo xam ne taxi bokkul ci voilà lii yëpp nekk daal ay mbir yoo xam ne mel na ni ba tey ji déggoo amagul ki nga xam ne nag mooy Neymar ne na ko bul def mukk njumte bi nga xam ne def naa ko fekkee daal bëgg nga gagné ay trophée bëgg gagné sax li nga xam ne mooy Ballon d'Or foofu nga ko mën a amee mooy Real bul génn de bul dem feneen naan da ngay wuti lu bees ndax erreur yi nga xam ne defoon naa ko bu ko répété Neymar erreur bi mu jàpp na def na ko mooy génn bi mu génn Barcelone voilà dem foofu li di Paris Saint-Germain loolu kay di xibaar yi ko bindu samay wax Neymar nag ñi di waa Barça bi ñu koy jaay Paris Saint-Germain xaalis bu bari lañ ci gisoon jamono bi sax jàpp nañ ne gisaguñu joueur bu seeree noonu ba léegi ni voilà léegi nag moom jàpp na ne moom erreur la woon ndax xëy na jàpp na ne waroon na mën a des ca Barça fàttali leen foofu la gagné woon Ligue des Champions ci atum 2015 ba mu fa jógee ak léegi Barça gagné woon Ligue des Champions moom itam fi mu jaar yëpp jotu ko fa gagné ndax bi Paris di gagné Ligue des Champions bi fekk ko fa en tout cas loo ci mën a dégg moom jàpp na ne xëy na def na njumte ci li nga xam ne mooy ay choix wam te loolu nag lay moytuloo ki nga xam ne moom la ñuy wax Junior Real Madrid googu la nag tey ji dañoo annoncé ñetti retour muy xibaar bu am solo ki nga xam ne moom la ñuy wax Rudiger xam naa ñu bari nag bu ñu gisee dinañ tiit xam nga Rudiger moom défenseur la boo xam ne attaquant yu bari wala ñëmooñu ko moom nag dafa amoon gaañu bu yàgg sax temps yëpp fubalul léegi nag ne nañu wér na ba dellu si annoncé nañu ne dana bokk sax ci match bi Real war a am ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Militao bi blessé woon ci match bu Brésil doon am bu yàggul ci bés yi rek ñu weesu waaye itam ki nga xam ne moom la ñuy wax Mastantuono moom itam dal dinañ koy convoqué bu ñu sukkandekoo ci taskatu xibaar yi voilà lii yëpp Fabrizio Romano nag moo ko wax dana ki nga xam ne moom la ñuy wax Rudiger Mastantuono ak Militao yëpp dellu si nañu ak équipe boobu di Real Madrid muy xibaar bu ama am solo Xabi Alonso nag moom tey jii daal dinay wax ne kii di Franco Mastantuono dafa doon soxaale ay métit mu ne temps yëpp muy fubal da doon fubalaale métit loolu la wax mu ne waaye léegi nag wér na dara jotu ko dina leer bu fekkee Mastantuono kon mu ngi noonu ay métit moo taxoon xëy na voilà mënagul joxe performance xëy na yi ñu bari di xaat ci moom voilà kon xëy na léegi dina leer comme coach bi nee na léegi wér na kon mu ngi noonu dellu si na moom ak ñooñu ñu leen limal muy Rudiger ak Militao ki nga xam ne nag moom la ñuy wax Nico Paz moom nag nekk joueur Como moom fële ca Italie la nekk moom gone gii de ne nañu ma ngay toj championnat moom daaw su ngeen bàyyee xel moo nekkoon li nga xam ne mooy meilleur jeune joueur bi saison bi jeexee moom lañ tànnoon meilleur jeune ci li nga xam ne mooy Serie A ba ñu tàmbali saison ren bi mu ne day xëccoo li nga xam ne mooy buteur yeeg passeur décisif top scorer lay xëccoo ak top assist moom Nico Paz maanaam ñaar yëpp mu ngi ci loxoom moom gone gii nga xamante ni argentin la wala toll ci ñaar fukki at xam na côté yooyu lay toll daaw jëkk la demoon foofu la di Como door fa benn saison daaw wax naa leen ko nekk meilleur jeune ren ji ñu door moo nekk meilleur buteur nekk meilleur passeur décisif jamono bii may wax yéen foofu la di Serie A bu it meilleur buteur meilleur passeur xam nga loolu yombul loolu li muy wane mooy am na xarañte équipe bu Cesc Fabregas boobu nag di Como nga xam ne Assane Diao fa la nekk équipe la boo xam ne maanaam nañuy footballé maanaam du footballu sax Serie A bu Italie football bu rafet la ñuy football boo gisee ni nga xam ne noonu la équipe bu championnat boobu di footballé nga xam ne ay 3-5-2 la ñuy dóor voilà di xeex ci digg bi xeex yu méttee métti bu ngeen xoolee ni ñuy footballé ak Como même Como buy ñàkk dafay dominer possession bi te football bi muy football maanaam gars yi dafa nice ay xale yu ndaw nag ñoo fa nekk mais football bu rafet ku seetaan seen match su démb seen diggante sansuloo rek da ngay xam ne dëgg-dëgg ñii seen niveau passé na fii football bi ñuy football amu fii bu yeboo yeneen équipe yi nekk ci Italie roy ci ñoom xam naa Italie yëpp dama gis na dañuy roy Inter de Milan ñu doon jouer 4-3-3 4-4-2 ñëpp dañoo mujjee wàcc fekk ci Inter de Milan ci 3-5-2 ba AC Milan sax jamono bi loolu lay football Lazio ñëpp waaye nag Como moom moo ngi ci li nga xam ne mooy système boppam défense à 4 lay football moom voilà def li nga xam ne mooy 3 ci digg bi ak yi li nga xam ne mooy attaque ba di football lu rëy voilà di gagné ay matcham ki nga xam ne nag mooy Nico Paz bii nga xamante ne mooy seen meneur de jeu jamono bi di def jaloor yu ama am solo moom nag yaakaar naa yëgoon ngeen xibaar bi ci ne Real Madrid da koy récupérer saison bu jeexee ndax kat moom nee na foofu rek la bëgg a dellu Real ñoo ko formé ñoo ko jaayoon équipe boobu di Como léegi dañ koy jëndaat lay doon di ndax dañ koo jaayoon waaye nag nee nañu am nañu accord ba noppi li des rek mooy saison bi jeex ñu dal di koy récupérer en tout cas Chelsea bëggoon na ko am na yeneen club yoo xam ne tàllal nañ ko loxo waaye daaw meilleur jeune ren ji ñuy waxee ak yéen moo nekk meilleur passeur nekk meilleur buteur di Serie A bu Italie moom gone gi nii war a dellu Real wala du fa dellu en tout cas am na xarañte te ko am joueur bu ama am solo kii di Nicolas Jackson nag moom tey jii dafa dugalati encore moom Nicolas Jackson bi nga xam ne temps de jeu bariwul waaye gis ngeen de di dugal de am naa ne bu fekkonte woon am na temps de jeu bi ay moromam am yaakaar naa dina dugal it li ëpp li nga xam ne ñoom ñu ndax koo xam ne yow li ngay football bëri da ngay mos rek jamono bi mu ngi ci 5 bit juróomi bal te semaine bi weesu rek dugaloon na tey ji encore dugalati na moom Jackson voilà mel na ni kooku buñ ko joxee li nga xam ne mooy gëddam dëgg voilà dina
dina def lu raw li nga xam ne mu koy def. ñu fàttali nag moom joueur la boo xamante ni bu fekkee ni amul sax dëgg du jouer lu bari ndax li ko waral mooy Bayern Munich dafa am ay conditions yoo xam ne dafa dox digganteem ak Chelsea Football Club ci li nga xam ne mooy temps de jeu bu gone gi war a am ak match yu mu war a titulaire ak ña nangami minutes yu mu war a football ci match bi loo xam ne bu ko yeggee rek ñoom dañ koy jënd obligatoire lay doon mais dootul nekkati option d'achat obligatoire lay doon loolu nag ñoom fi ni moom la ñuy moytu moo tax foofu fu ñu jaar di limiter temps de jeu kii di Nicolas Jackson nga xam ne su boobaa ñoom seen sago lañ cay demee buñ ca yeggee da neex ñu jënd mu naqari leen ñu bàyyi kon mu ngi noonu en tout cas loo ci mën a dégg mu ngi wéy di def performance yu am solo tey ji mooy mujj ndax dugalate na voilà jamono bi suñu xoolee li nga xam ne jot na ko dugal yépp mu ngi toll ci lii di 5 buts Bayern nag moo am ndam tey ji ci match boobu mu doon joué ci lii di Bundesliga dal di cay dóor voilà muy ndam loo xamante ni ki nga xam ne mooy Luis Diaz ràññeeku nañ ko waaye itam kii di Nicolas Jackson bi nga xam ne moo dugal bit bi mujj ci fin wu match bi